bismillah yàgg ga nag walla mu jóg ca jàkka ja julli ga yàqu bu mu xelam xalaat sujjóot ki xel mi sax ci sikki sàkka bis bu ne bokkul ci lii bu sëlmalee rekk sujjóot ki xel mi sax ci sikki sàkka bis bu ne bokkul ci lii bu sëlmalee rekk sujjóot ku bàyyi ponk ab rukoo walla sujjóot bu dee rukoot na ko def sëlmal sujjóot bu dee rukoo na kon ba jiitu yàqu na jàppi bii bi mu wàcc baada lay sujjóot bu dee rukoo na kon ba jiitu yàqu na jàppi bii bi mu wàcc baada lay sujjóot biñ wàcc daa matul def ci la manki woon jëlal ya baax te jàll sëlmal nag sujjóot ya njëkk saar ya mujj ñoom faatiha rek loo manki noon nga koy faye sëlmal sujjóot ya njëkk saar ya mujj ñoom faatiha rek loo manki noon nga koy faye sëlmal sujjóot